ami chers fidèles internautes ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal jàmm fii ci biir Actumedia SN comme niñ koy defee di leen toppal actualité yi en temps réel ñu jox leen rek les dernières nouvelles ci ki nga xamante ni rek moom mooy Abdou Nguer di chroniqueur bi nga xamante ni rek ginnaaw biñ ko garde à vue dañ ko mujj placé sous mandat de dépôt jamono ji may wax ak yéen dossier mi instruction moom Abdou Nguer moomule ki nga xam ni moom mooy Adama Fall moom moo daal di joxe les dernières informations ci moom ñi naan Abdou Nguer dafa grève de la faim Abdou Nguer mu ngi rëbës day ci paquetage bi moom Adama Fall nag nee na ba mu ko seetee Abdou Nguer mi ngi ci jàmm mi ngi ci salaam chambre 50 la nekkul ci paquetage moom Abdou Nguer ci boppam moo ko daal di xamal ni ko rek accueil bu chaleureux bi nga xamante ni rek ñu fa fekk defal nañ ko moom nag jàpp na ni sax tollul woon noonu ci réew mi maanaam daal nit ñi dañ ko jàpp bëgg ko foofu moom Adama Fall ba tey moom mooy wax nee na Abdou Nguer ci boppam moom moo ko daal di xamal ni ko sax nat moom dafa mujjee fàtte li nga xamante ni rek moom mooy coonoom ndax rek ñi mu fa fekk maanaam nettali bi nga xamante ni ñu ngi ko koy nettali seenub nekkin foofu ci gàttal daal moom Abdou Nguer daal bu ñu sukkandikoo ci Adama Fall mi ngi ci jàmm mi ngi ci salaam te rek li mu wax moom mooy léegi mu génn fa mu nekk confiance boobu daal la daal di am. dañuy ñëw itam ci ki nga xam ni moom mooy Fouta Tampi moom Fouta Tampi nag ginnaaw weekend bi post bi nga xamante ni defoon na ko ci page TikTok am ñëpp rek naan dafa xaru ndax rek vidéo yi Kaliphone daal di génnee ñu fekk ko nag ci anam boo xamante ni maanaam jéggi na doy na waar tey nag doomam moom moo daal di génn daal di joxe nag la vraie information ne rek ñi naan dafa doon xaru loolu amut maanaam xaruwul benn yoon stress bu muy dund sur les réseaux sociaux maanaam attaque yeeg yu ni mel moom moo taxoon moom Fouta Tampi mu daal di dem ba rek mënatu ko woon supporter mu daal di daanu ci biir néegam ba fatt mënatul nooyi moom doom jeey wax ba tey nee na rek dafa dem ba mënatul nooyi ba mu koy fekk foofu noonu ci état bu doy waar la ko fekk moo tax ban ko yóbbee hôpital ca lendemain ba la daal di nekk urgence nekk na fa 2 jours waaye nag mujj na génn fi nga xam ne rek moom mooy urgence jamono ji daal état de santé stable na bu ñu sukkandikoo ci doomam jooju daal di wax nee na rek mu ngi tane bu baax a baax mais ñi doon véhiculer information nan dafa xaru loolu maanaam amul dara du ci dëgg. ñu jógee ci loolu itam dañuy ñëw tiis bi dal waa Medina moom Bara Fall mi daal di xaru fële ca bitim réew ne rek soxnaam daf ko ñaan baat loolu tax mu xaru. frère am xaritam bi nga xamante ni rek moom la daan dégganteel guddi ak bëccëg moom moo daal di leeral mbir yi nee na rek daf ko message ni ko day dee maanaam supporteetul li nga xamante ni rek loolu la ko femme bi di teg di ko ñaan baat guddi di ko ñaan baat bëccëg ba tax na rek mënatu koo supporter ndax rek mbëggeel bi nga xamante ni am na ko ci moom xaritam boobule ci boppam mooy wax nee na jamono jooju tous les jours da doon waxtaan ak moom téléphone moom sax moo ko daan dëfal ndax rek ci moment de stress bi nga xamante ni rek moom la nekkoon dem na rek ba supporteetul mbir moomu looloo tax nag mu daal di faat boppam bu ñu jógee ci loolu itam dañuy ñëw ci Adja Diallo ak relation amoureuse bi nga xamante ni boobaak léegi ñu ngi koy def diggante moom ak ki nga xamante ni rek moom mooy Amadeus ginnaaw biñ ko invité nag moom Adja Diallo daal dina indi ay leeral ne rek Amadeus frère am la xaritam la nit la koo xamante ni rek elle estime très bien moom nag nee na li tax mu estimé ko mooy rek dafa pétri de talent maanaam talent kese la te li mu ko way si boppam nekk na loo xamante ni dootul fay moom Amadeus woyagul moom Adja Diallo daal leeral yooyu la ca daaja indi mais li nga xamante ni daal moom mooy relation amoureuse nee na amul diggante moom ak ki nga xamante ni moom mooy Amadeus bu ñu jógee ci Amadeus dañuy ñëw ci Diarra Vaz moom Diarra Vaz nag di ex ki nga xamante ni rek moom mooy Bass Thioung ginnaaw rek bi mu divorcé Bass Thioung li nga xamante ni xewoon na ci diggante beeg loolu moom Diarra Vaz na dafa daal di décider dem fi nga xamante ni rek moom mooy bitim réew daal di def chirurgie ndax rek biir bi daf ko sonaloon lool moom Diarra Vaz na jamono ji boo ko xoolee comme xale bu am 18 ans maanaam silhouette bu jekk la daal di am biir bam doon jooy dem na lépp dem na mais li Sénégalais yi daal
jamono ji di laaj moom mooy ana Adji Mass mi demoon defi chirurgie wàññi biir yokk li nga xamante ni rek moom mooy ay fesam depuis lors gisuñu résultat ak ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass. boo leen xoolee vidéo bi di daw ngeen gis ni rek moom Diarra Vaz jamono ji nekkaat na xale bu ndaw. tëjee ak poste bi nga xamante ni rek moom Aliou Tine bu Afrikajom Center société civile daal di def moom nag nee na dafa daal di recevoir ki nga xam ni rek moom mooy Pape Malick Ndour moom Pape Malick Ndour moomule papam xaritam la bu yàgg fële ca UCAD. moom nag dafa jaar këram daal di koy présenter li nga xamante ni rek moom mooy rapport alternative sur les finances publiques bi nga xamante ni jébbal nañ ko FMI ginnaaw bi ñu waxee ni rek ñoom d'accorduñu ci rapport bi nga xamante ni rek Cour des comptes daal dina koy génnee ba nu daal di amal seen contre rapport ba FMI daal di leen tontu ne rek dina leen recevoir pour ñu waxtaanee indi ay leeral ci li nga xamante ni rek moom la Cour des comptes daal di génnee. waaye nag ki nga xamante ni moom mooy Aliou Tine li nga xamante ni teg na ko ci daal moom mooy jamono ji APR mi ngi bouger bu baax a baax waaye nag li mu ci teg moom mooy daal li mu bëgg moom mooy appel diggante Macky Sall Sonko ak ki nga xamante ni rek moom mooy Diomaye bu ko defee rek ñu daal di mën a apaiser li nga xam ni rek moom mooy climat politique bi régler contentieux yi nga xamante ni jamono ji moom moo am Sénégal maanaam daal ci dialogue loolu moo nekk proposition wam te rek ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Ndour daf ko daal di accueillir bu baax a baax moom daal jàpp na ni daal dialogue moom moo mën a régler li nga xamante ni rek moom mooy Sénégal ci situation yi nga xamante ni rek jamono ji ci la nekk waaye nag ginnaaw bi mu defee poste boobule ñu bëree bëri ñu ngi koy ñaawlu ndaxte rek jàpp nañ ni Sénégal fii benn situation bu tendu amu fii lu dul rek ay càcc yoo xamante ni dañoo luubal xaalisu askan bi lu tollook ay milliards ak ay assassin yoo xamante ni dañoo rey ay doomu jàmbur fii ci Sénégal muy acte yoo xamante ni maanaam insulte la ci li nga xamante ni rek moom mooy Sénégal te faaw rek ñu daal di koy leeral ba mu leer nañ ndax rek ay bakkan ñoom ñoo fi rot te faaw ñu leeral ko ak ay nit yoo xamante ni dañuy toog ci plateau télévision yi di saaga di xaste di wax ay wax yi ñaaw ñi nga xamante ni rek ñoom ñooy suñu jiitu réew mais daal benn climat bu tendu amul Sénégal ñoom daal lu ñu woote du leen rek lu dul jubbal ak jubbanti ci rek loolu la ñu nekk mais daal benn situation bu tendu amul fi nga xamante ni rek moom mooy Sénégal. Amis chers fidèles internautes di lañ leen indiloon ci tënk ci actualité yi nga xamante ni moom moo daal di ruusandi ci ngoon bi di leen jox rek di daje demain inchallah ci yeneen i actualité. D'ici là, portez-vous bien, restez à suivre nos programmes sur Buzz SN TV bu leen fàtte abonné ba noppi rek daal di bës cloche de notification bi bu ko defee dara du leen raw rek ci suñuy programme.